léegi Fatima mo ngi dem ci sëriñ ba waaye ànd na ak Muhammad rakam ak ñaari xaritu Muhammad yi ba ñëwee ba ci koñ bi nag ba ñu xeexee ba paa ba ñëw laaj Fatima ne ko xanaa yow gisoo sa doom ji di jooy. Fatima ne ko sama doom ji de jooy yi dañ maa wax ne ma du jooyu naturel waaye jinne moo koy def. si noonu paa bi am nu mu def ak moom waaye waxul ko dem jinne ji nag génn na si doomu Fatima bi waaye topp na Fatima bëgg a duggaat si doom ji. waaye lu si gën a yéeme jinne ji lu mel ni topp lépp su demee ba leen di waaj jege rek day arriéraat ndax leer gi nga xamante ni mooy dégagé wu si Fatima. li waral nag Fatima am leer boobu de maam dafa yàgg di wéetal boromam waaye ku ragal yàlla la. ñuy dem di dem ba yegg si sëriñ ba wax Fatima ne ko wàññeeku leen man tey mënuma leen recevoir. si noonu Fatima wax sëriñ bi ne ko la moo tax mënoo ma recevoir mu ne ko parce que li tax ma wala na recevoir tey indiwoo ko. Fatima nag jàpp ne dafa war a dem indiwaat ay saako dugub comme ni ko sëriñ bi waxee woon si yoon bi mu fi njëkkee ñëw. waaye mu wàññeeku wax ñoom Muhammad ne ñëw leen ngeen jàppale ma jënd ñaari saako dugub ñëw joxaat ko sëriñ bi. ba mu ñëwee sëriñ bi ne ko wàññeeku leen tey li nga waroon indi ba ma war laa recevoir indiwoo ko. nekkati sëriñ bi li muy wax ak moom yëpp mooy jinne ji génn na si sa doom ji waaye nangul ko koo wax benn yoon. Fatima nag jaaxle si loolee laaj sëriñ bi ne ko lan laa war a indi te indiwuma ko su ma sañoon de nga wax ma ko. sëriñ bi ne ko génnal nga dem xanaa déggoo lu ma la wax li ma la waroon recevoir de li nga waroon indi ba tax ma wala recevoir indi woo ko tey. Fatima génn wax loolu ñoom Muhammad ne ko sa sëriñ bi moo la gën a dof. si noonu sëriñ bi génn yuuxu Fatima ne ko dem leen te sa rakk ji si yoon bi lu ko dal moo ko teg boppam. ñi génn rek jinne ji song Muhammad daaneel ko. Muhammad daanu di yuuxu yu metti waaye Fatima jaaxle lool wax xaritu Muhammad yi ne leen dimbale leen ma si Muhammad mi ñu yóbbu ko. waaye xaritu Muhammad yi ñemewuñ laal Muhammad benn yoon ndax tiit neen si yuuxu yi muy yuuxu. Fatima toog foofu te doomam ji di jooy waaye moom itam muy jooy yu metti ndax amul benn pexe pour mën a yóbbu rakam bi du Muhammad. Muhammad nag ba mu tëddee ba yeewu Fatima toog si wetam di jooy rek Muhammad ne ko kan moo indi fii mu ne ko dañaa àndoon ngir ma yóbbu sama doom ji si sëriñ ba mu faj ko waaye ba ñu wàññeeku la lii daal. mu nekk ana sama xarit yi mu ne ko ñoo ngi nee toog di la xaar waaye ba léegi nii ñemewuñ la laal ndax dañaa jàpp ne jinne mën a dugg. si noonu Muhammad rek commencé di waxtu ñoom ñu ngi ànd di dem waaye Muhammad moo ngi waxtaan ak boppam. Fatima sentir ne Muhammad mii ni mu commencé comporté woo melul woon noonu mu dem léegi Fatima delluwaat si sëriñ ba ne ko sama rakk bi de daa mel ni jinne dagaa dugg. mu ne ko waaw ndax yuuxu bu ma yuuxu ma waral ma bàyyi ko kaaraange bi nga xam ne moom laa leen aaroon ci yoon bi ndax yoon bi bu fekkee ne aaroon ma leen ba ngeen yegg si dina am ko jinne song si yéen comme moom da doon jaay affaire de réewane si biir kër gi moo tax ma bàyyi ko ngir jinne yi song ko. Fatima wax sëriñ bi ne ko maa ngi lay ñaan rek nga dimbale ma ngir sama rakk bii nii nga faj ko ndax bu fekkente ni jinne jàpp na ko rek man dootuma dese kenn sama papa ak sama yaay yëpp génn neen àdduna te moom mii moo fi des si koo xamante ni sama rakk bu góor la te sama papa lañ ko tuddee moom laa koy xoolee. man mii sama doom ji nga xamante moom laa indi fii sama papa laa ko tuddee te moom tamit Muhammad la tudd comme sama doom ji waaye su ma sañoon daal nga fajal ma ko. sëriñ bi na ko de lenn daal laa xam ne mooy sart bi bu ma ko fajee de benn jinne bii nii dina dugg si yow wala mu duggaat si sa doom ji waaye mënu ma ko faj mu dañ ndax jinne bu dëgër bopp la. léegi Fatima wax sëriñ bi ne ko ah loolu de il faut nga bàyyi ba ma dem xalaat si bu baax a baax ma xool na laa si def. Fatima dem toog kër ga di xalaat ba si kanam papam feeñu ko ba mu ko feeñoo ne ko Fatima dimbalal Muhammad comme ni nga ko doon waxee. Fatima nag loolu tiital ko te bu gisee papam feeñu ko wax ak moom Fatima buy tontu papa ji day dem bu noppee papa ji ñëwaat. léegi mu dem si imam bi ne ko loolu de wax dëgg fa yàlla mënu ma si dara man gént rek laa mën a firi te nekkul sax gént yëpp laa mën a firi waaye ku lay feeñu moom damaa jàpp ne dafa ñëw di waxtaan ak yow. Fatima génn di wër si dëkk yi képp ku mu dem pour laaj la lool doog ko mën a wax waaye mu jaaxle lool te lu muy ànd ak loolu lépp Muhammad mu ngi ko bàyyi kër ga te Muhammad àndut ak sagoom mën na fa def njombali roy waaye moom du si mën dara ndax génn na dem yoonam. Fatima di wàññeeku si yoon bi dajeeg benn paa bi woo ko moom ñëw ne ko yow sama doom
lan mooy say tànk si dëkk bi yow xàmme mu la si dëkk bii de ak yow di nga taaroo nii xanaa yow si xuru ay nii yu yàlla di digaate ëllëg yow ma xam si nga bokk. Fatima ne ko loolu de yàlla moo ko xam ak yenentam mu ne ko ah damaa mosul gis ku taaroo ni yow waaye xam naa ne daal li indi si dëkk bi mooy da ngay wut si solution. sa doom ji nga àndal de am na jinne bu ko duggoon waaye jinne ji lu mu gën a yéem mooy daa génn si sa doom ji waaye si sa rakk bi la mujjee duggaat. Fatima ne ko ah li nga wax nii de wutewul ak li ma xalaat ndax sama doom jii de jinne duggoon na ko waaye lu ko jinne ji duggee woon daraan jooy métti waaye jooy arrêté na ko. waaye lu mu gën a jaaxal ba may wàññeeku sëriñ bi dafa waxoon sama rakk bi ne ko dem leen loolu daal si yoon bi yàq teg sa bopp. si noonu rek lañ dem ba si yoon bi ma ci sama rakk bi daanu waaye di yooxu yi métti ba mu fa nelawee ba yeewu nag daa gis ni nii xelam commencé na dem maanaam dafa commencé def ma doon wut nag pour que ma ko fajal waaye ba ma demee si sëriñ ba dane ma bu fekkente ni sa rakk bii de bëgg nga ñu faj ko il faut jinne ji ñu dindi ko si moom mu ñëw si yow wala mu demaat si sa doom bi waaye mënuñ ko faj complètement mu deñ. léegi Fatima jaaxle lool waaye paa boobu ne ko loolu de mën na nekk waaye man bi moom de mën naa ko bañ a def si yow bañ kaa def si sa doom bañ kaa def si Mohamed sa rakk bii nii waaye ki nga xamante ni moom moo di sa maam ci moom laa koy def te bu ma ko defee 3 fan lay am génn àdduna. Fatima ne ko loolu xalaatuma ko génn kër gi dem di waaxu yu tàng ba mu demee ba yegg kër ga toog waaye ñaari wax yi ko ñaari sëriñ yi di wax de mu ngi siy xalaat ban la si war a def. te paa bi nga xamante ni moom la dajee woon ba xaritu Mohamed yi di xeex si bopp kañ bi paa boobu moom la dajee laat si dëkk boobu waaye xàmmewul ko waaye paa boobu xàmme na ko Fatima si jëm boppam moo xàmmewul paa bi. Fatima dem ba benn instant di xalaat ne daal comme moom bëggul lor kenn nañ indi jinne bi si moom waaye su demee ba si yoon bi nga xamante ni mooy yoonu kër sëriñ bi nga xamante moom mooy faj jinne yi su doxee ba si yoon bi rek day gis ne am na foo xam ne bu fa tollee dootul mën a ci dox boo wàññee ko dina mën a dox waaye bu demee dootul mën a ci dem. léegi loolu jaaxal ko mu dellu si kër gi waaye ñëw fekk maamam feebaram bi daane laat ko feebar bu métti lool. mu mel ne daal Fatima moom dundam yëpp ay torof rek lay am kañ la dund dem sa neex. léegi Fatima ñëw fekk maamam daanu feebar mu delluwaat hôpital pour faj ko waaye fekk docteur yi grève mu toog fa 3 fan yoo xamante ni bëgg na ko fajal maamam waaye docteur yi dañaa grève ne daal du ñu laal benn malade li ko waral nag moo di seen salaire la président bi wàññi te ñoom dañaa bëgg ñu yokkalaat leen. Fatima toog fa ba maamam dem na ba toll ci diggante dund ak dee waaye papam ak yaayam feeñu ko ñëw toog si wetu maamam di waxtaan ak maamam waaye di waxtaan ak moom. Fatima da ko gën a yéem nag mooy papam ak yaayam ba ñëwee maamam naax bi mu naaxoon dafa dëñ si moom mu ngi waxtaan ak ñii normalement waaye Fatima ba papam ak yaayam demaatee rek maamam dafa naaxaat mu commencé di jaaxle ndax lii nekk na kéemtaan bu rëy lool. léegi ba papam ak yaayam delluwaatee mu gis ne maamam wér na complètement waaye naax bi dañul si moom. Fatima yóbbaat maamam kër ga fekk Mohamed ak ñaari xaritam yi toog si digg kër gi teg seen musique di musique yu neex waaye teg fa seen i sàngara ak yu ni mel. Fatima yegg si wax Mohamed nag yéen ana la moo la xiir ci lii Mohamed mosuma la gis nga téye biteel bii sax wax ma tey nga si naan. fekk na boobu Mohamed jinne ji nga xamante ni moo ko dugg moo ko gën a xiirtal ci lu bon waaye Mohamed demoon na ba nar a jëlaat yoon bu baax bi. Fatima commencé tiit lool ci dund bi nga xamante ni Mohamed jëlaat na ko te commencé woon na ko wàññi bu baax a baax ndax jëloon na décision sax ne da koy bàyyi waaye xaritam yi ñoo ko nanguwul bàyyi. léegi Fatima indi maamam teg ko ci biir néeg bi waaye woo ñaari xaritu Mohamed yi ak Mohamed fekk ñoo ngi màndi waaye mu jox leen meew ñi naan ba ñu nelawee bay yeewu mu teg leen di leen yedd di waxtaan ak ñoom naan leen yéen ñii de su ma sañoon ngeen arrêté seen naan bi ak jëf ji ñaaw ngeen di def ndax man de li ma gën a bëgg mooy def leen sama rakk yéen ñett ñëpp te lépp loo xamante ni bëgg ngeen ko rek dinaa si def sama kéem kàttan. léegi nag ñaari xaritu Mohamed yi ñoom nekk de dañoo xemmem Fatima bu baax a baax ndax Fatima boo ko xoolee rek lépp lu jigéen di am rek ñàkkul ko te nekk na ku baax lool yaru lool waaye ñoom dañ koo nopp ba xamul ni ñu ko waxee moo tax lépp lu mu leen ñaan dañu si def seen kéem kàttan. waaye Fatima daal
lim gën a bëgg rek mooy Muhammad mi wér te ñaari xaritam yi ñi bàyyi jëf yu bon yooyu ñi koy jëfloo ndax Muhammad de jigéen ji nga xamante ni moom doon àndal te mu ko doon xiirtal si muy tëddee jigéen ak tamit di sàcc ak naan sàngara kookoy sax Fatima da kaa gëj a gis ndax Fatima ba mu àndalee ak moom di wax ak moom naan ko yow de damaa bëggoon nga baal ma àq ba ku jigéen ki doon ko wax ne ko nii rek ngeen di def boo leen gisee nit di ko bëgg a muurloo te seen muur yi dara baaxu si. Fatima nag toog di xalaat loolu bu baax a baax waaye amul benn yoon solution pour mën a gisaat ku jigéen koog man koo baal àq ndax daal lu mu gis daal mooy jàpp na ni li nga xamante ni moom moo di tolof-tolof yi koy daal nii ay àq la rek waaye nekkul loo xamante ni nattu yàlla rek bu ñëw. Fatima di wër ku jigéen gi lu mat ñaari semaine mu door a ñëwaat si kër gi waaye ba mu ñëwee fekk na daal Muhammad nelaw na nelaw yu yàgg lool. ba mu ñëwee nag mu ñëw fekk xaritu Muhammad yi kenn ki génn na dem yoonam waaye kenn ki moo ngi toog si kër gi di wéetali maamam. Fatima yegg si rek commencé ko gërëm yi jéggi dayoo naan leen yéen de mënu ma leen fay ndax ñetti semaines yu ma dem lépp ngeen nekk fii di dimbali sama maam loolee de mënu ma leen ko fay. waaye Fatima toog ci lalam di noppalu si noonee papam feeñu ko ne ko Fatima dimbali sa maam Fatima dimbali sa maam. léegi nag Fatima mu ngi xool lan la war a dimbalee maamam lekk bu mu ko jox maamam du ko nangoo lekk ndax dafa naax moom daal ndox kese la nangu di naan. léegi Fatima bëgg a xool lan la war a dimbalee maamam nekkate maamam ji sàngara yi nga xamante ni la xaritu Muhammad di indi woon ci kër gi xeet boobu da koy gën a déranger di gën a jàpp xolam bi. Fatima di wër si biir kër gi lan la war a dimbalee maamam waaye mu génn si bunt kër gi toog fa diir bu yàgg ba mu toogee duggaat si biir kër gi di wër bagage yu nekk mu tasaare ko waaye mënul fexe ba xam lan la war a dimbalee maamam. si noonee muy génn rek daje ko njuróog ak yaayam mu ñëw nuyu ko ne ko soxna si maa ngi lay nuyu mu ne ko maa ngi lay fay mu ne ko yow de dangaa njuróog sama yaay te sama yaay dafa génn àdduna. si noonee mère bi ne ko man de maa ngi dund génn ma àdduna te sax yow daa am sama doom booy njuróol. Fatima ne ko kamay sa doom joob mu ne loolu de mënu ma la ko wax waññeekul nga dem def li nga xamante ni moom la sa papa digal. Fatima nu mu ko bàyyee di dem mu dem tuuti Fatima gees su gisatul dara mu tiit jàpp ne ki ko den feeñu daal yaayam la. mais comme ba léegi nii daal mënuma am benn solution pour mën a dimbale sama maam xaaral ma toog rek xaar yàlla. ba mu yàgg mu ne non bàyyi ma dem si imam bi ndax moo demee imam xëy na moom mu wax ma benn solution. ba mu yàggee si imam bi ne ko da ngay xool sa maam lan la gën a bañ wala yan mbir moo koy gën a déranger nga wër ba xam amul ci biir kër gi. Fatima ñëw di wër waaye gisul benn yoon lu mu mën a dindi si kër gi fekk xeeti sàngara bi nga xamante ni des na si kër gi moom mooy déranger maamam te Fatima xamagul ko. Fatima dellu si imam bi ne ko kër gi de xool naa fi waaye li fi nekkoon rek moo fi nekk ba léegi ni gisuma fi leneen. mu ne ko demal nga xool am na loo xamante ni mu ngi ci kër gi te day déranger sa maam. Fatima ñëw jàpp ne dafa war a génne xaritu Muhammad yi wala nu mu war a def mu delluwaat ci imam ne ko li nga may wax de ba léegi nii mënu ma ko xam ndax loolee mënu ma ko leeral. léegi problème am na nag ndax imam bi dafa waatoon ci boromam ba mu nekk ndaw ne dootul tuddati baatu sàngara da ko xaraamal ci boppam. Fatima nag bëgg na imam bi di ko waxal waaye imam bi mu ngi koy jund si yeneen kalaama ak si yëngal boppam def nii loxoom pour ki nga xamante mooy Fatima mën a xam la la imam di wax waaye Fatima xamu ko benn yoon. Fatima dem ba benn instant sax mu naan imam bi ki nekkul moom tamit daa commencé def ci noonu fitam bi ne tëf mu laaj imam ne ko baal ma àq. imam bi ne ko lan la mu ne ko dama laa jëw si sama xel mu ne ko loo ma jëwee nag damaa wax sama xel ne yow est-ce que nekkul da ngaa commencé def. imam bi ne ko defuma waaye lii nga bëgg mu tudd ko damaa waatoon ci sama borom ba may nekk ndaw ne dootuma wax baat boobee wax ma laa sa tee biteel bi. si noonu Fatima ne ko ban biteel la mu ne ko foofu laa mën a yem ndax tur bi mënutoo ma ko wax dama waatoon ci sama borom ne du ma ko wax. waaye imam bi ne ko comme waat naa ci sama borom du ma la ko wax mën naa jox benn tegtal bu fekkente ni daal nekk moom ko yaatu xel dëgg-dëgg mën nga koo xam. mu ne ko boo demee si buntu baar bi ku fa génn rek loo ko gis muy naan nga xool lan la loo ëpp loo gis ñoo xamante ni nit ñaa ngi naan rek boo ñëwee nga xam ne loolu mu ngi si biir kër gi te day déranger sa maam. Fatima dem yàkkamti lool mu dem taxaw tuuti am ko génn
boisson la yor am ko génnaat boisson la yor am ko génnaat yor sàngara keneen génnaat di yor boisson rek Fatima wàññeeku dem génn seen frigo bi boisson yu fa nekk yëpp sànni ko si biti fekk nekkul lool ba léegi nii Fatima bu toogee rek sentir ne daal papam moo ngi taxaw si kanamam naan ko Fatima dimbale sa maam bi Fatima dimbale sa maam te jamono boobu muy wax Fatima dimbale sa maam Mohamed la ko daan wax lool waaye Mohamed léegi moom dafa dof te papam waxul ko lool. Fatima woo xariti Mohamed yi ne leen ba xam kër gi da ngeen faa indaale loo xamante ni dañ koy naan léegi nag xarit Mohamed yi di ko reetaan jàpp ne Fatima dafa bëgg ñu may ko sàngara pour mu naan ñu koy reetaan ne ko déedéet mooy leen wax leen ma rek dafa am lu ma koy doyee. xaritu Mohamed yi nanguñ ko wax loolee benn yoon su nooy maam ji feebar ba nga gën a sonalaat ndax xeetu sàngara boobu donte feebar bi dañoon na ba mu demee si hôpital bi waaye xeetu sàngara bi moo ko commencé indi yeneen xeetu feebar yu bon yoo xamante ni mën na koo rey. Fatima dem ba sentir ne maamam ji sonn na sonn boo xamante ni mënatu ko supporter mu wax xaritu Mohamed ne leen bu fekkente ni li ma leen di wax mënoo leen ma ko wan wala ngeen wax ma ko kon ngeen génn kër gi. léegi ñaari xaritu Mohamed yi nag kenn ki dafa teey lool waaye kenn ki dafa ëppal ke ëppal gi ne ko kon may ma génn man toogatuma seen kër te du ma fi ñëwaat kenn ki ne ko soxna si su ma sañoon de nga def nànk ndax li ngay wax de man ba léegi dama ko comprendreul waaye bu fekkante ne xam naa ko dinaa la ci dimbale te kii bu ko topp ndax nii la mel fu ñu ànd rek moom dina def yëf yoo xamante ne ay affaires yu ëppal la. Fatima ne ko man daal dañ maa wax ne ma sama maam ji dafa am lu nekk si kër gi loo xam ne da koy déranger te moo ngi yokk feebaram bi loolee lañ ma wax de ma dindi ko si kër gi su ma ko dindiwulee mën na koo rey. léegi nag xarit Mohamed yi ñoom tamit commencé nañ jaaxle ñoom jàpp nañ ne leneen la ba tax ñi koy wóorle leneen fu ñu dugg rek si biir kër gi di xool ay bagages yoo xam ne dinañ jàpp ne daal bagages yi nii moom mooy déranger maamu Fatima. bagages yu bëri génne nañ ko si kër gi sànni ko waaye teewul ne maamu Fatima ba léegi nii daal maanaam feebaram bi day gën a yokku. bañ demee benn instant nag Fatima ne leen léegi yéen ñaar génn leen kër gi ngeen dem toog ci biti ma xool bañ génnee Fatima ba léegi ne gisul changement am mu wax leen ne leen léegi kon comme nii demee ne nii dañ ko yóbbu jéem ko yóbbuwaat hôpital ba ñu demee docteur yi wax leen ne leen kii feebaram wér na amul leen loo xamante ni gis nañ ko si moom loo xamante ni feebar bu ñu war a faj la. Fatima bu wàññee ko ba si biir kër gi rek gisaat ne maamam ji feebar bi da koy gën a sondalaat. Fatima dem na ba benn instant sax fàtte na ni Mohamed rakkam bii nii jinne da koo jàppoon te jinne jooju de bu fekkente ni fajuñ ko mën na jàpp ne daal loolu moo jàpp maamam mu waxaat xaritu Mohamed yi ne leen jàppale leen moom Mohamed ñi yóbbu ko ngir mu dem faj yi waaye yoon bi ñu ngi sonn boo xamante ni ndax buñ dem ba benn instant dañuy gis Mohamed dañuy sentir ci moom doole ju bëri mu biif leen ñi daanu waaye mu jubaliwaat beneen yoon xaritu buñ nga jàppaatee mu defaat noonu ndax bëggul dem faju ji te bu demee sëriñ bi tamit du leen nangoo faj ndax sëriñ bi waxoon na ki nga xamante moo di Fatima ne ko kii de pour ma faj ko faaw jinne bi ñëw si yow wala mu ñëw si sa doom te beneen dëkk bu Fatima demoon pour faju ba mu demee beneen sëriñ bi dane ko mën naa ko dindi mu bañ a nekk si yow bañ a nekk si Mohamed waaye si sa maam la jëm te sa maam jooju bu ma ko defee si moom ñetti fan rek lay dund daal di génne àdduna. Fatima dem ba bëgg def loolu waaye mu si hésité yu metti lool bu demee daal ba war a jege dëkk boobu wàññeeku waat ñëw ñibbi si seen kër waaye su xëyee rek xelam nekkaat si loolu mu génnaat fas yéene dem pour def loolu ndax loolu daal dem na ba convaincre ko te mooy dindi jinne bi si ki nga xam ne mooy rakkam ji di Mohamed waaye jinne boobu ñu yóbbu ko si ki nga xamante ni mooy maamam te buñ ko yóbbee si maamam ñetti fan lay am dee. Fatima tëdd ba ay guddi di xalaat lan la war a def loolu guddi googu nelawul benn yoon si guddi gi. dan ba benn instant sax léeg-léeg dina toog lu yàgg fàttee nàmpal doomam ji ba doomam ji di jooy ndax xiif bu ko nàmpalee nag da koy tegaat fële ndax xelam commencé na jaxasoo si jinne ji dugg rakkam bii di Mohamed si kan lañ ko war a def dañ ko war a yóbbu si maamam wala si moom lañ ko war a yóbbu wala dañ ko war a yóbbu si doomam bi wala dañ ko war a bàyyi si Mohamed. loolu daal nekk loo xamante ni mu ngi siy xalaat saa su nekk si kan la ko war a yóbbu si ñoom xaritu Mohamed yi su leen laajee ñu ne ko bàyyi ko si Mohamed ndax ñoom bëgguñu mu dem si Fatima waaye bëgguñu mu dem si nga xam ne mooy doomu Fatima bëgguñu itam maamu Fatima génn àdduna ñoom daal si Mohamed lañ bëgg mu des donte mooy seen xarit.
mujj gi nag mu jàpp ne moom si boppam la ko war a yóbbu waaye su jëmee fi nga xamante ni moo di dëkku sëriñ boobu nga xamante ni mën na faj doomam ji day gis ne ay tànkam dootul mën a ci dox mu wàññeekuwaat waaye mu tëdd ay guddi tamit géntaat ki nga xamante ni moom moo di way juróom bu góor ak way juróom bi jigéen feeñu ko ne ko Fatima dimbaleel sa maam Fatima dimbaleel sa maam mu mel ni ne moom saa yu nekk rek bu na def ñombe ay waajuram dañ koy feeñu wala mu gént leen ñu koy digal na la war a def Fatima xam ne donte maamam màgget na jëm na mag waaye kon li nga xamante ni moo di feebar bi te mooy jinne bi nga xamante ni moom moo dugg doomam ji waru ko yóbbu foofu ba loolu taxoon na sax benn jour mu demaat di laaj imaamu dëkk bi conseil maanaam di ko laaj daal ne ko imaam man damaa jaaxle ndax sama doom bii jinne bu ko dugg bëgg naa mu denc ci moom waaye xaw ma nan laa war a mën a def ndax sëriñ bi ma njëkkoon a dem nee na de moom mënu koo faj ndax jéem na lu man waaye mënu koo faj waaye beneen sëriñ bi ma demoon si beneen dëkk bee de ba ma demee sëriñ bi dene moom mën na koo faj waaye bu ko fajee day ñëw si man wala mu ñëw si sama maam wala si Muhammad waaye imaam bi ne ko loolu de wax dëgg fa yàlla xaw ma si kan la ko war a yóbbu ndax Fatima da ko waxoon si biir kàddam ne ko imaam bi li ma si tegal moom gën a jaaxal mooy si ku ko yóbbu ñetti fan lay dund génn àdduna ndax jinne boobu dafa bëri woon doole loolu imaam bi ne ko loolee de tax na ba man xaw ma si kan nga ko war a yóbbu ndax kon sababu deewu kooku man jox naa la ci conseil te ëllëg yamal xiyaam yàlla mën na ma koo laaj Fatima wàññeeku waaye jaaxle lool boole ko ak ay jooy yu métti mu dajewaat benn paa bi ne ko sama doom tee ngaa muñ te xam ne yàlla ku ko neex lay teg natt man de mosoon naa daje ak yow si buntu palais président ba dama waxoon la man dama am mag bu jigéen boo xamante ni doon na ma sonal ndax man dama xawoon a dëng lool di def jëf yu bon waaye sama mag bu jigéen boobu tojoon ma police ba tax ma jëlee woon fa ay jikko yu bon jikko yooyu de moom mu yóbbee woon lu nekk daan ko sonal moom itam si lu nekk waaye ba ma jógee fi kaso ga gis nañu daal si mujjanteelu dund yàlla dañuy teg ay natt rek te sama mag bu jigéen boobu sax mujj na benn doomam jinne dugg ko jinne boobu dugg ko nag moom da doon lijjanti sama mbir fàtte tëj bu kër ga jinne ñëw dugg si kër gi dugg doomam bi waaye sama mag boobu de bëggoon na faj doomam ji waaye sëriñ yu bëri ba mu fa demee mënuñ koo faj kenn rek moo wax mën na koo faj te dafa waxoon ne bu ko fajee dina ñëw si sama mbokk yi kenn Fatima ne ko yow daanaka maag yow dañaa bokk histoire nan nga tudd mu ne ko du ma la wax sama tur waaye mënu ma laa wax itam samay mbokk lii daal laa ne woon dinaa la ko waxaat tey pour nga bàyyi si xel yàlla ku mu bëgg rek lay teg natt su ne Fatima tourné gestu rek gisatul paa bi waaye Fatima commencé tiit si loolu ndax kooku gisoon na ko bis bu mu nekkee si buntu président ba buntu palais président bi waaye tey mu gisaat ko te saa yu ko gisee ba mu wax lu mu koy wax su tourné xoolaat ko du ko gisaat Fatima jaaxle si loolu waaye tiit ak jaaxle ak ragal saa su nekk buy dox rek moo ngi xalaat paa boobu benn jour te saa yu rombee imaam daan na ko nuyu mais benn jour mu romb imaam bi am ñeneen ñu toog si garan place bi waaye Fatima nuyuwul si kenn imaam yónni benn xale kër ñu Fatima ne ko demoon nga woon ma Fatima ñëw imaam bi ne ko Fatima tey gis naa la nga comporté woo loo xamante ni xàmmee ma ko si yow te mosuma seetlu foo koy doxalee mooy yow foo mën a romb nit ak nu mu mën a mel daan nga ko nuyu di ko nemmeeku tey nag romb nga nit ñi waaye nuyu woo leen Fatima nag ne ko man est-ce que romb naa leen mu ne ko romb nga ñi si buntu bitig bi waaye fekk nga tamit xale yi toog si gaana place bi man maa ngi jógee jàkk waaye nuyu woo ñi Fatima ne ko xëy na kon li ma doon xalaat moo tax bàyyi ma leen xel mais maa ngi leen di jéggalu bu baax imaam bi ne ko Fatima lan nga war a xalaat te nga xam ne yàlla natt yu mu lay teg nii yëpp dalaa bëgg moo tax mu ne koy teg Fatima ne ko man de li ma gën a jaaxal mooy paa bi ma la waxoon ne daf ma fekkoon buntu pale ba jamono bu may lijjanti Mohamed pour ñu bàyyi ko paa boobu de moom laa gisaat tey mais ba ma ko gisee paa bi
dafa ma waxaat ay kàddu yoo xamante ni day wane histoire bi nga xamante ni moom laa dund man ak sama rakk bii du Mouhamed. loolu kese moo ma jaaxal moo tax daal ma romb leen te yëguma ne sax romb naa ay nit. imam ne ko paa boobu de man damaa jàpp ne dundul histoire boobu waaye histoire bi nga xamante ni da lay wax mooy yow bi nga dund. des fois nit yàlla dina ko dimbale am ñu koy wan wala am ñu koy conseiller te duñ nekk ay nit waaye dinañ ko feeñu comme nit man koo jaaree ci seen bopp pour conseiller ko. Fatima ne ko waaw kon lan moom moo war a mën a conseiller xanaa du malaaka xanaa du jinne de lan la war a doon. imam bi ne ko daan nañ wax de léeg-léeg nit dina génn àdduna waaye yàlla may ko mu mën a feeñu nit di ko wax ay soxlaam waaye daan nañ wax ni itam yàlla dina yónni malaaka mu ñëw soppaleeku mel ni comme nit di wax ak nit ba ko gis da koy jàppe nit. loolu yëpp am na waaye sa bii moom wax dëgg fa yàlla xaw ma lan la a jàppal ni daal dalay conseil rek da nga bàyyi si xel bu baax a baax. Fatima génn diñ bi waaye moom itam ànd ak jaaxle ak tiitaange saa su nekk ba mu demee fekk ki nga xamante ni moom moo di Mouhamed nekkul ci kër gi mu woo ko téléphone Mouhamed sonné lu yàgg Mouhamed dooru jël Mouhamed jël téléphone bi Fatima ne ko dama laa soxla yow ak sa xaritu Mouhamed ak Mouhamed ànd ñëw waaye ba ñu ñëwee Fatima da leen posé ñetti question ne leen ba xam yéen mas ngeen a dox ba gis benn paa boo xamante ni da leen di nettali histoire. ñu ne ko waaw la may paa bi nettali histoire mu ne ko dee dama leen laaj rek ba xam yéen ñii amul kenn ku si mës a dégg benn paa mu leen di nettali histoire pour bëgg a xam rek ba xam paa bu mu dajeel nii ndax mës na dajeel Mouhamed wala xaritu Mouhamed yi di leen wax histoire bi. ñoom Mouhamed ne ko déedéet xaritu Mouhamed yi ne ko déedéet mu ne leen beneen bi maa ngi leen laaj ndax mosoo leen dégg dafa am jinne yoo xamante ni wala malaaka yoo xamante wala nit yoo xamante ni dañuy ñëw nett ci kaw suuf di nettali ay histoire. xale yi ne ko déedéet mu ne leen ba xam seen yoon bi ngeen jëloon bàyyi ngeen ko wala bàyyoo leen ko. ñoom ñu toog lu xaw a yàgg waaye kenn ki ne ko waaw kenn ko ne ko déedéet. ñaari xaritu Mouhamed yi kenn ki ne waaw kenn ki ne déedéet waaye Mouhamed di xàqataay. Fatima ne ko Mouhamed looy reetaan fii da lañ fi wax lu war a jararee. Mouhamed ne ko damaa xam ne li ñuy wax nii de man jël naa décision bàyyi ko waaye sama xarit yi fa suñu yéene bàyyi ko benn yoon même kii la wax ne bàyyi na ko bàyyul ko loolu rek lay xàqataay. Fatima ne ko bul toogati ci mbooloo ñuy waxtaan ak waxtaan bi nu mu mën a mel ngay reetaan loolu moytu ko bu baax a baax. Mouhamed ne ko waaw Mouhamed ne ko Fatima yow mii ni ma la gisee tey de daa mel ni am na loo xamante ni moo ngi sa bopp bi waaye waxooñu ko lan ngay xalaat ak lan moo waral sa woote bii nga woñu ci jotaay bi. Fatima ne ko man de dafa am paa boo xamante ni bañ la tëjee ba ma doon dem kër président pour rek wut fa autorisation pour ñu bàyyi la paa bi laa daje woon expliqué ko cas bi ni mu demee yëpp waaye ne ko paa boobu de moom laa dajewaat mu may expliqué waat même cas waaye tamit lépp su ko waxee ne dañ juróog sama histoire man ak yow. ki nga xamante moo di Mouhamed nekk ku mus lool ne ko paa boobu de man suñu papa laa ko jàppee. Fatima ne ko non kooku du suñu papa melul noonu ndax paa bi boo ko gisee nii da ngay xam ne carrément du suñu papa ndax dafa am sikkim te dafa gàtt te suñu papa sikkinam bëriwul woon te gàttul woon. waaye Mouhamed ne ko déedéet am na ñoo xamante ni bu xasee génn àdduna yàlla bu leen mayee ñi mën laa feeñu mën nañ la feeñu ci beneen melukaan mën nañ jël sa jëmm wala ñu jël jëmm keneen wala ñu jëlaat ñoom seen jëmm feeñu la. man daal jàpp naa ni ku li feeñu noonu de suñ papa la waaye bu mu tax nga tiit benn yoon. man da dinaa def sama kéemtalaay kàttan ba jikko yi nga xamante ni yore woon naa ko dinaa ko bàyyi donte commencé naa nag mais dinaa gën a yokk sama jom ndax man dama naa sax ba commencé la yërëm
ndax gis naa sonn bi ngay sonn ci àdduna te lépp maa la ko yóbbee. Fatima ne ko déedéet loolu bu ko jàpp benn yoon Muhammad, ndax lépp loo xamante ni yàlla teg na ma ko rek yàlla dafa njëkkoon a bind ne dina jaar sama kaw. Muhammad ne ko kon su ma déggee sa kàddu mooy lépp loo xam ne defoon naa ko ci lu bon kon maag sama xarit yi yëpp dafa fekkoon yàlla bind na ko. mu ne ko waaw yàlla bind na ko waaye képp koo xamante ne am na loo xamante ni jëf moo koy waral yow yaa koy sabablu yàlla indi ko. yàlla bindoon na ko mais yow yaa ko sabablu. yàlla bind na dara ba teg ko mais yow yaa convaincre loolu yow yaa wuti loolu ba mu fekk si la. Muhammad ne ko léegi daal man li ma bëggoon mooy sëriñ boobu wax la ne mën na faj ta doom ji te suma turandoo la nañ dem mu faj ko waaye jinne ji mu indi ko si man. waaye ki nga xamante ne moo di Fatima ne ko déedéet loolu xalaatuma ko benn yoon bàyyi rek mu nekk si sama doom ji xëy na bu neexee yàlla dina ko dindiwaat si moom. waaye Muhammad daal taxul mu découragé benn yoon naan ko Fatima nañ dem rek nañ dem. ba loolu tax na Fatima dem waaye Fatima ba mu demee bay yegg wax sëriñ bi ne ko man de sama rakk bii dafa waxoon pour nga yóbbu jinne bi ci moom waaye loolu man daal dalul sama xel benn yoon ndax bëgguma mu génn àdduna léegi. sama papa ak sama yaay yaa teel a génn àdduna waaye presque mën naa wax ne man maa ko yar. sëriñ bi ne ko ah lim la wax de xel la waaye tamit man ànduma si li ma gënoon a bëgg daal mooy nga bàyyi ko ci sa doom ji wala nga yóbbu ko ci sa maam. te maam mag la bu génnee àdduna léegi daanaka mën nañu wax dundam ba pare. Fatima mere sëriñ bi ne ko yow la moo tax nga bëgg sama maam dee ndax sama maam jii de su doon dund téeméeri at taxul ma doyal ci moom ndax mën naa wax ne moom rek lañ fi defe ci kaw suuf sama maam yëpp génn neen àdduna samay nijaay xamuma leen sama papa ak sama yaay génn neen àdduna kon kii laa fi dese war naa si def sama kéemtalaay kàttan pour mu dund. waaye sëriñ bi ne ko kon de leen mën naa ko mooy yow il faut nga wut jëkkër boo amee jëkkër dinaa fexe ba faj sa doom ji mu génn waaye yàgg sa jëkkër da ngeen am ay problème yu métti yu jéggi dayo. Fatima ne ko man de am na ku ma doon bëgg koo xamante ni moom moo ma bëggoon donte ne nag man ni ma bëggoon jaar sax ba mu takk ma neexul ma woon waaye kooku bëggoon a ma takk ay mbokkam ñoon nanguwul woon. sëriñ bi ne ko kookee ngay wax ñuy wax Abdallah kooku warul nekk sa jëkkër ndax seen ni rawxaan dëppoowuñ. Fatima ne ko lan mooy rawxaan mu ne ko rawxaan benn mbir la boo xamante ni yàlla da ko mooñaaneel doomu aadama mu mel ni benn jëmm waaye presque mën nañu wax ne benn leer lay doon waaye bu fekkente ni yow sa rawxaan dafa am lu mu dëppoo ak lu mu dëppoowul day waral boo dajeg la xam ne dëppoo ak moom di nga bëri ay problème. Fatima ne ko man daal loolu nga may wax de mosuma koo dégg te mënuma koo gëm li tax mënuma koo gëm mooy maa ngi nii di dund ay coona te jàpp naa lépp lu ma dajal dëppoo naa ak moom ndax maa ngi nii di def sama kéemtulaay kàttan ci jaamu yàlla. maa ngi nii sama rakk bii nii yàlla defoon na sax man maa fexe woon ba mu dugg kaso waaye maa ngi nii sama doom ji jàkkaaroog yow dafa amee ay rab. waaye imam bi ne ko wax nga dëgg li waral loolu lépp yàlla teg la ko mooy dara fas yéene def waliyu ndax gëm gi nga gëm yàlla ak ni ngay def sa kéemtulaay kàttan si jaamu yàlla di wétali koy yàlla saa su nekk loolu ba tax yàlla dina la teg ay natt. Fatima commencé saali dina ko waaw la moo tax yàlla ku ko gëm rek waaye di ko jaamu moom lay teg natt waaye ku ko jaamuwul te tamit bëggoo di def lu baax du la teg benn natt. est-ce que man kon duma arrêté jaamu yàlla bu bari bii sëriñ mi ne ko loolu bu ko mës a xalaat ndax bis boo ko arrêté di nga gis lu raw li ngay gis nii. Fatima ne ko déedéet du yaa fi wax yàlla ku koy jaamu rek koo xamante ne la bëgg rek moom lay teg natt waaye man maa ngi nii nar a jël décision wu wàññi sama jaamu yàlla ngir rek moom bi maa teg nattu nga ne ma bu ko def.
sëriñ bi ne ko léegi da ngay xool ñi nga xamante ni ñu ngi ñàkk jaamu yàlla ak yow muy jaamu yàlla nii nga xool seen différence ba pare nga door a choisir benn. waaye Fatima loolu daal taxul benn yoon mu mën a jël décision wala ne day continuer jaamu yàlla bu muy jaamu yàlla. sëriñ bi ne ko boo xoolee daal li ma la wax noonu ba pare nga ñëwaat wax ma ba mu ci solution bi. ne ko beneen bi mooy li ma la wax sànq bu ko fàtte na nga wut borom kër. boo amee borom kër daal am jëkkër commencé gérer sa njaboot man dinaa fexe def loo xamante ni daal sa doom jii nii dina wér. Fatima wax sëriñ bi ne ko léegi comme yow yàlla dimbale na la si wàllu yàlla dimbale na la si wàllu baatin te nga maa xoolal kan moo war a doon sama jëkkër wala nga tànnal ma. waaye sëriñ bi ne ko mën naa la tànnal waaye si kaw nga tànnaloo yàlla. Fatima ne ko lan mooy doon lan mooy naa la tànnal waaye si kaw nga tànnaloo yàlla. mu ne ko waaw man de mën naa la wax diw doy na ma wala yaakaar naa ne am na jikko yu baax waaye yow na nga tànnaloo yàlla. Fatima ne ko nan la ñuy tànnaloo yàlla. mu ne ko del ñaan yàlla nga ma jox jikko joo xamante yow yaa ma koy tànnal mu nekk jikko ju gën si man. ku la yàlla booleel da nga gis ne daal boo demee ba nga xamante ni dem nga ba war a sëy ak moom nga gis ne yomb na rek xamal ne kooku la. waaye Fatima commencé di jaamu yàlla guddi gi ak bëccëg gi di ñaan saa su nekk waaye di ñaan lu itam fu nekk dem na pour nit ñi ñaanal ko ngir rek yàlla boole ko ak jëkkër ju baax. waaye kay yàlla njëkk a booleel te sëyam yomboon na lool pour mu takk ko kookee de yorewul benn jikko bu baax ndax nekk na góor goo xamante ni yoremul jigéen waaye góor goo xamante ni du respecté jigéen góor goo xamante ni lépp lu ñaaw rek mu ngi koy def jigéen. te mu ngi nii takk Fatima waaye taxul benn yoon mu yem si moom waaye daana génn di dem di doxaani di def ay naka sudul noonu. jëkkëram boobu nag te sëriñ bi waxoon na ko ne ko képp koo xamante ne na la takk rek te mu nekk takk boo xam ne yomb na rek xamal ne kooku moo war a nekk sa jëkkër. waaye kim am te sëyam yomb na lool si moom kookee nekk koo xamante ni tey jëf-jëf yu ñaaw rek. Fatima fu mu génn gàcce lay am ñu naan ko borom jëkkër ju bon jaa ngi nii kii moo doon baaxlu xoolal jëkkëram ni mu mel lu nekk mu koy dégg si dëkk boobu. waaye taxul benn yoon mu découragé wu si sëyal jëkkëram waaye di ko defal lépp lum xam ne daal baax na dina ko defal jëkkëram. benn jour Fatima ñëw di waxtaan ak jëkkëram ne ko man de saa yu ma génne si mbedd mi damay gis nit ñi di wax lu ñaaw rek si sa kaw te loolu neexul ma benn yoon. jëkkëram ne ko si lan lañu wax lu ñaaw mu ne ko daal dañ may wax ne kii moo doon baaxlu waaye jëkkëram moo gën a bon si dëkk bi. jëkkëram nag commencé na mer ba commencé di indi ay problème ci diggante moom ak Fatima ngir rek Fatima wax ñan ñooy wax loolu Fatima nangul ko koo wax benn yoon.